bismillahi rahmani rahim sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wasallama tasliman fi yawmil ahadi te ci bisu dimanche bi dama dajeeg bayit wi ku tedd ki di wax ni maanaa sama yaram lu ñaaw mbaa luy yàq mbaa garabu docteur médecin du ko jege. garabu médecin nag weesuwul piqûre wala comprimé wala yu demee noonu daal li ñuy tuddee perfusion. ñaar na ku tedd ki bu waxee dara bayit wam ko waxee da nga ciy dal di mën a jariñu maanaam li ñuy tuddee prévention, parce que dégg naa Cheikh Yérim Seck di wax luy nuru dàkkaafu daal feebar boo xam da ngay bañ mu dal la nga koy dàkkaaf maanaam li wolof di wax naan xoddiku bala ngay lakkle. arab yi ñooy wax ni al wiqayatu afdalu min alfi alaaj. arab yee koy wax dama mooy dàkkaaf rek mooy prévention. léegi nag baytu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loo xam ne moo ko wax moom day mën a dàkkaaf. waaw kooku moom baati nan amul sax boobu kii loolu moom lu leer nañu la. moo tax bayit woowu moom ku yebbu moom kuy dàkkaafu feebar ku nekk bay boo nga jéem ko mokkal. mooy lam yanhuni walaysa yanhu jasadi daai tabibin aw azan aw mufsidi. ci bisu dimanche la ko bind maa ci tombe léegi te fekk déggoon Cheikh Yérim di wax ci lu jëm ci yooyu. dégg naa itam mu wax benn baat mudhammataani ca suratu rahman. bu ñu xoolee baat bi li nga ciy njëkk a gis mooy position ba mu am ci juróom benn fukkeelu aaya ak ñett te alayhi salaatu wasalaam gën ji mbindeef nga xam ne moom la yàlla gënal ci ñëpp nga xam ne loolu la vécu 63 ans la fi dund ci Zaïre. foofu la baat ba positionné te boo xoolee suratu rahman yi itam da ngay gis ni mooy aaya ba ca gën a gàtt. waaye boo gisee lettres yi ko composé itam xikmatan dafa am liaison bu dox diggante lettres yi ak juróom-ñetti malayka yi te arash. waaw ndax boo demee ci shadd ak ñaareelu miim ga moom dafay symboliser maanaam alifu allah moo jiitu ci turu yàlla yi allah wala lazi laa ilaha illa huwa allahu moo jiitu. waaw arrahman topp ca arrahimu topp ca boo ca demee malikul xudus salaamul muminul muaminul azizul jabbar mutakabbir bu ca sabuur. juróom-ñeent fukki tur yàlla yooyu ak juróom-ñeent nga xam ne dañoo wax ne ku ko mokkal moom sa yaram araamal na sawala ku ko mokkal ñu wutal ay château ci àjjana yu demee noonu. waaye bu ñu xoolee baat boobu Cheikh Yérim di wax mudhammataani boobu nga xamante ne bi cosaan bi maanaam boo demee ca miim ga cosaan ga dafay nekk miimu kalamana. waaw ba ne abajada hawaza hataya kalamana jooju. waaw miim googu mooy cosaanam waaye la koy firndeel mooy miimu samadu ak miimu muhammadu moo koy firndeel. del gi itam mudhammataani del gi cosaanam mooy delu abajada xam nga ñeenti lettre la alif ba jim dal. teel gi mooy cosaanam mooy dellu abajada. kon nga xam ne boo ko xoolee kon mudhammataani léegi kon nga xam ni abajada daf ci dal di am kon ñetti cër. abajada daf ci dal di am ñetti cër ndax shadda ba mooy tax ba ñeent ndax deel gi. waaye boo demee ci xaakabir gi moom ma ngi cosaanam mooy xaakabiru hawaza. waaye firnde ji nag mooy allahu lazi laa ilaha illa huwa. waaw allahu lazi laa ilaha illa huwa. huwa allahu lazi wala huwa allahu lazi laa ilaha illa huwa. huwa allahu lazi laa ilaha illa huwa yàlla allahu lazi laa ilaha illa huwa xaakabir googu huwa googu moo koy firndeel lu xaakabiru hawaza bi
mii may ni bi moom ñaari mii may nii moom wax naa ko léegi maanaam ñi ngi cosaanoo ci mimuk kalamana waaye ba demee ci taa bi ba demee ci taa tombe gi moom cosaanam mooy taa tombe ak xarasata ndax xam nga abajada hawa zahate kalamana sahafada xarasata xam nga mooy moo nekk sixième position ci juróom-ñetti baat yi nga xam ne ñoo tënk lettres yi alphabétisation yëpp maanaam seen lettre waaw mooy nekk sixième mot bi waaw moom xarasata moo tax taawu mudhamataani waaw taawu xarasata mooy cosaanam nunara gi itam maanaam nunara kalamana mooy cosaanam waaye la koy firndeel mooy nunara rahmaani allahu wa rahmaanu wa rahimu allahu yàlla la ar rahmaan yàlla la ar rahim yàlla la ci ay turam la bokk kon baatu mudhamataani bu dee nag baat bi ak li muy firi ndax suñu borom bi nga xamante ne bi jibril mi ngi leeral yonente bi alayhi salaatu wasalaam jigéen àjjana yooyu nga xamante ne bii jamono bu nekk dañuy nekk jànq nga xam ni nit musu leen a jege jinne musu leen a jege dañuy vierge éternellement kenn musu leen a jege maanaam bi ko jibril di expliquer maanaam seen dëkkuwaay ak ñaari seen jardin yi ndax boo demee wa min duunihima jannataani jooju fabee ala rabbikumaa tukazzibaani mudhamataani ji soog a ñëw donc mudhamataani jooju ci jardin yooyu la waaw ci ñaari jardin yooyu la nekk xam dafa nekk maanaam ay végétation yoo xam dafa nekk maanaam lu ñuy tuddee ci wolof naataange lu ñuy tudd ci wolof naataange waaw nga xam ne dafay vert nga de ay naataange nga xam ne naataange joo xamante ne bii dafay kii daal dafay rafet dafay taaru dafay neex a xool mudhamataani jooju maanaam foofu la nekk ci ñaari jardin yooyu nga xam ni jardin yi nga xamante ne bii kii yi dangay maanaam ni meññet yi mel ak fleurs yi comme takkandeeri fleurs yi fii rek xam da ngay gis fleurs yu verte gis yoo xamante ne bii dafay rose gis yoo xamante ne bii waaw ngoog moom loolu mooy mudhamataani mooy végétation yoo xamante ne bii moom dafay kii dal la nga xamante ne bii nag mudhamataani nag ay lettres ay lumières yi lettres am correspondance bi ñu am ci juróom-ñetti malaayika yi te aras nag moom ñoom fadat waya ilu loolu nag mbirum secret la loolu mbirum baatin la ay lii daal moom bokk na ci li nga xamante ne bi bëgg naa koo leeral di dellu soit rek ci bayit bi nga xam ne ku tedd ki ji bisu dimanche bi la ko bind nga xam ne mën na nekk prévention da waaw mën na nekk luy dàkkaafu bayit bi nga xam ne ci bisu dimanche la ko bind te ma wax ko léegi lam yanhuni wa laysa yanhu jasadi daa tabibin aw azan aw mufsidi daa tabibin aw azan aw mufsidi dafa mën a nekk prévention ndax itam bu ñuy wax zahir baatina tax dëgg la médicament yeeg yëpp baax na waaye remède yi itam ci la bokk ndax ñaari feebar yi te yëpp mbaa yuñ dul gis remède lañ ci yaakaar asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu